bismillahi rahmaani waxtu woo yeewoo dellu sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defetul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari la ñett yi moom bu dajee nay genn guddi biir bàmmeel nañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngénee li àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla. ñu war leen a tuxale ci seen barab seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am muy yàlla subhanahu wa taala nga xam ne da koy giñ sax nag moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ naa ci yàlla ne yàlla moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci lu may moom bëgg gi mu bëgg yàlla nag loolu mooy diineem daa taxaw ci kaw bëgg yàlla diiniya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan diiniya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu maanaam diineem moom mooy bëgg yàlla ci la aju mooy cosaanu diine Sëñ Tuubaa bëgg googu bëgg yàlla nag ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom yëmaliwu ko dara wax ci bërëb yu bëree bari ne ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab li yàlla sàkk rasulullahi laa ci gën a sopp waaye bëgg gi bëgg yàlla it moo jur mu bëgg téereb yàlla bii di alquranul karim nga xam ne moom it wax na ne bëgg naa ko fi ne Sëñ Tuubaa manes naa wàññi yi mu wax ne da koo bëgg du lu jug mu bëgg la moom waaye bëgg wax na ne bëgg naa yàlla te moom laa gën a bëgg ci lu may moom ci bëgg gi mu ko bëgg it nee na ci laa bëggee téereem bii di alquranul karim nga xam ne wax yàlla yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kitaabu rabbiya li xalilun wa habib bi xubbihi yuhibbuni wala yuhibbuni bi xubbihi kullu labib alquran noonu la ko bëgge woon nga xam ne yëmalu ko dara fi ne loolu xëy na sëñ Isaa ñoom ñi def nañ ci gëstu maanaam li ci sëñ bi wax di su ko jeexal ay téere la lim ci bind itam kenn xamu nu mu toll waaye itam weer wi nga xam ne ci la alquran wàccoon itam muy weeru koor wax na itam ni bëgg na ko bu weesoo yooyu murid yi rek laa gis fu mu wax ne bëgg naa leen ngir ne maanaam bëgg gi ma leen bëgg sax moo sabab nee na ma leen di labiré yi ma leen di labiré seetlootuma yeneen yu bari yu mu wax ne bëgg na ko weeru koor nag moom xam nga ne li tax sëñ bi bëgg ko mooy benn ci la alxuraan wàccoon nga xam ne itam sëñ bi moom da ko fonkoon ngir wàccuwaayu weer wi ak worma ji nga xam ne moom la ab fa suñ borom ak nekk gi mu nekk di weer wi gën ci weer yi ak laylatul xadar gi ci ne ak yeneen yoo xam ne noonu mënuñu koo xam saa yu weer wi masaa ñëw da koy tatagal di wax cofeel gum am ci moom yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi inni uhibbuka hubba daati daa talabi min maliki fiika isaadan bila awali nga xam ne day wax ne weer wi man dama la bëgg goo xam ni maanaam dara lalu ko ci ay xeeti njariñ wala intérêt maanaam bëggu yàlla tax xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko lu may ne ngir da nga koo bëgg rek xam nga nit dana bëgg moroomam nitam ngir ne daa am lu ko ca nekkal loolu bëgg ta xubbu daat nit sax dana bëgg yàlla ngir bëgg a dugg àjjana ëllëg wala ngir bëgg maqaama wala ngir bëgg dara waaye xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko dara lalu ko dara taxut lu mel ne da nga ko bëgg rek nga xam ne bu la doon mbugal sax fi ne da nga koy bëgg rek bëgg googu mooy xubbu daat googu nag sëñ bi moom la wax ne moom laa am ci weeru koor loolu nag wax na ko ci waxin yu wuute washhad bi xubbika xubba daati yaa amali wa kun xabibiya yowma alhawli walkamadi inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin bëgg goo xam ni daray nax ne ko ci daray larax ne ko ca daray xajam-xajam ne ko ca bu sell
gu yàlla rek tax loolu nag mën nañ ne mi ngi tàmbalee ci ne sëñ moom daa feeñ ci njaboot boo xam ni dañuy ay niti koor fi ne mën nañu jël misaal ci soxna maam Jaara mu baax ma radiyallahu anha sëñ Basiru dafa wax ne ba mu waxee ne wa kaanat il walidatu jaaratullahi maryama salihatan afifatan dayyinatan dafa wax ne kathirata salaati wa sawmi wa sadaqati ñett yooyu la ko seeral mooy ku bari woon lu muy julli la waaye ku bari woon lu muy woor la sëñ Basiru wax na ba tey ne soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nettali sëriñ bi gaañu baax ne leen wax di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax nitu yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor nee na loolu tax na moom foofee la dale moom ba nga xam ne demagul daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi def xiyaamu leen moom sëñ bu mag bi boobee la dal tàmbalee woor itam sëñ Basiru sax am na fu mu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami fi ne mësta woor ba ci digg bëccëg bi mu dog loolu mësu koo dal koor gu mas a tàmbali rek te booba demagul daara mën nañ dana ko àggale ba mat sëkk kooru Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw waaye moom koor gu yéemu la mooy da andut ak xéwlu gu bari sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min mislima wasaftu lak maanaam ngëbub baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati daanaka wisaal la daa def sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti mu nekk jëmm ju tuuti ci bind mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay kus-kus yaa bis mooy baraay rek daanaka moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati nee na ca laa jóge nag te nee na booba sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne maanaam man lay taxawal nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt dama mujj moom sama biir ci boobu moo mel lu dee nga xam ne mënutuma weesu loolee ma sëñ bi daa jox nga bëgg baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox te loolu mboolem ñi mu taxawaloo noonu la def ci ñoom kooru Sëñ Tuubaa itam bokkut ak suñ koor nii nga xam ne noonu weer wi képp la ñuy lijjanti ba mu jag bu weer wi jeexee moom déwénati déedéet Sëñ Tuubaa moom mboolem lu ñuy woor ci weer wi rawatina yi gën a wér te am ay tegtal yu wér ci yonente ba yooyu moom yëpp da ko daa woor tàmbalee ko juróom benn fan yii tàmbalee ko ci ñetti fan ci weer wu ne ba ci bisu arafaak bisu asuraak taasuwaak dégg nga ak lu mel ne jiimu muharram ñetti fan yi muharram ak lu mel ne ñaar fukki fan kasu rajab nisfu saabaan ak yooyu moom da ko farataala moom da ko daa def moom teewul am na ñu wax ne ku mel ne Cheikh Mouhamadou Miski ci karama Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne moom daa sax de Sidi Ahmadou Miski la ko cële ko jëlee mu wax ne maanaam moom sëñ bi daa saxaloon daa dëkke woon koor lu dul bis yi xaraama woor sëñ bi xam nga bu wóorut it kenn mënu koo xam moom daana am weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam du lekk du naan bu dee jëmmi nag moom koor moom ak li ci aju ci ay farataaki sunna yooyu moom jàngale na ko bind na ci itam lu bare wax nanu ne diine ji ñetti xaaj la iman islam ihsan islam nag mooy li cër yi jëf loolu it ba tey ci juróomi ponk la tege dhikrul ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun kullu di hatman yuraam mooy koor dafay farata ci faratay suñ borom yi nga xam ne jaam bu ne da laa war ci biir koor itam mboolem lim laaj ci ay atte yépp wax na ca ci téere yi nga xam ne moom la jot a taalif ci téere fiq yi nga xam ne wax na ne ñaari farata la am benn bi mooy yéene dégg nga ak fegu ci lépp lu mën a dog sa koor niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat sunna itam neen ñett la mooy gaaw a dog ak yeex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax jëpp joo xam ni du wax ju ñu gërëm wax nañu itam ne ci biir njàngale mi njàngale koor wax nañu ne koor
dafa am lu mu war a jur ci yow te mooy ragal yàlla te loolu sax moom la suñu borom waxoon ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum da caa teg laallakum tattaquuna maanaam li tax suñu borom digal nu koor mooy ñu jëlee ci ak ragal yàlla mu jur ak ragal yàlla ci noonu loolu la yonent bi waxoon ne képp koo xam ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw mënoo koo bàyyi jëf itam jëf ju ñaaw yow li ngay def ci lu baax ci koor suñu borom amu ci soxla ci bàyyi lekk ak naan moo tax na sëñ bi yeete na ba tey wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamin akli faqat fi maatubir id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa wax ne koor du bàyyi lekk rek ak naan loolu moo ci gën a tuuti nee na koor koo xam ni nee na bari na ñoo xam dañuy woor te koor gi ab xiif rek lañ ci amee suñu borom du leen ci fay dara la ko waral mooy dañoo xamul xaqi koor gi ndax sëñ moom daa mel dañuy fàkkal ci li ma waxoon ne sawmul alxaasa mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahbi nee na koor dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne maanaam cër yëpp nga sàmm leen ba benn du ci mooy yàlla doo xool lu xaraam doo dox jëm ca doo ko diglu doo ko wax doo ko xalaat sax nen loolu mooy dëgg-dëggi koor daana nu xamal itam ne koor ay xeet la lii ma njëkk a wax koor la mooy bàyyi lekk ak naan waaye sàmm sa cër yi ba ñu bàyyi lépp lu naqari yàlla koor la sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu ba tey koor la waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñu borom yi itam bàyyi ko loolu woor la fi ne man saama an nahyil ilahi aftara bima bi baali gayrihi lam yaxtura maanaam bàyyi lépp lu dig mooy yàlla ak lu naqari yàlla nee na loolu ak koor la te ku ci woor waroo dog maanaam li feeg yaa ngi ci àdduna moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may yàlla loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka koor mooy bàyyi rek nangam bàyyi dara ya rabbi ya rabbana inni madattu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan fal yasuq difa munaaya adada nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may yàlla yadi li mugnin karimin nafiin samadin suñu borom rek la koy tàllal bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi nga xam ne mu ëpp njariñ ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp nangu boole na ca wa sawmi li sharihi koo xam ne yàlla da koo nattoo bëgg a xéewlu li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari bi muy wax itam yi nga xam ne moom lañu war a dundale waxtu yi loola wax na ne koor moo ci jiitu koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama kii góorgóorlu ci lu baax lii di dox ci yoonu yàlla kooku bokk na ci di gën a gaaw ci moom ñaar mooy woor ak li ñuy wax fokk ñàkk nelaw guddi ak xiyaamu leeli yooyu moom daa am jeexit yoo xam ni mu jarab la ci bakkan yi sëriñ bi itam leeral na nu mboolem bis yi ñu war a woor loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind xëy na duñ ci gën a guddal wax na itam atte yu bare bari ci attey koor wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summa maarifatu ma yuslihu bih faraid al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaam bismillahi rahmani waxtu woo yeewoo dellu si sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defidul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari ñett yi moom bu dajee nay genn guddi biir bàmmeel dañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngéneel yi àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla ñu war leen a tuxale ci seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng